asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. jërëjëfati Serigne Cheikh Fall Jëmm jërëjëfati Serigne Cheikh Fall Jëmm jërëjëfati Serigne Cheikh Fall Jëmm ñu ngi ñaan suñu borom dolli ay ngërëm ak i leeram noonu lañ ko ñaanale si am di faaloo suñu Modou Fall Menda di ñaan suñu borom dolli ay ngërëmam ak i leeram waaye di siyaare baax ak a ñaanal si am di Xadi Fall suñu borom yàggal ak dundam te wéral ko ba naa lim naa liggéeyal ko Cheikh Ibra Fall mu def ko ni ko bëgg te ànd ko murid yëpp noonu lañ ko ñaanal sangam bu tedd ba Serigne Mountakha Mbacké di ñaan suñu borom yàggal ak dundam te wéral ko ba naa lim naa liggéeyal ko ba mu def ko te ànd ko murid yëpp ñoo ngi siyaare baax di siyaare mbooleem ay di Cheikh Fall yi ci réew mi ak bitim réew di siyaare baax mbooleem soppe yi di siyaare baax mbooleem wëllër yi ak am di jàmm yi di leen sant bu baax ci tawfiix ci ñu Cheikh Fall defal bañ def bëggu Cheikh Fall gi te ñu yor nañu ne ku def bëggu Cheikh Fall gi rek am li nga bëgg mu mel ne gannaaw ba ñu siyaare waa Ali Cheikh Fall ci njiital réew mi Baye Madi Kébé bitim réew si suma yàdde soxna yëpp soxna Jaalibatu di beral siyaar si mbaabu Korea porte-parole daal di Cheikh Fall waaye di siyaare bu baax ak a beral ak cante bàyyi neex yàlla Fall yi ci njiital Sëñ Pape Baaw ñoo xam ni diirub ajjuma bi si tey ñu ngi fi di fanaan ci togg yi di defar ba lépp sëñ bi am nañ ko bëggee ndax bu du woon ñooma mën a bañ a sotti ndax joxe addiyee nit mën a nekk bitim réew joxe bokk ci liggéey bi waaye ki jotal liggéey bi mooy ki teew ci liggéey bi te ñoom la kon ñu ngi leen sant bu baax a baax a baax sonn nañ lool waaye nag noonu rek la ndax liggéey Cheikh Fall moom amul wàcc di siyaare bu baax soxna yëpp ci njiital soxna Jaalibatu ñoom it jàmbaar lañ seen taxawaay kawe na lool ci ndox meeg lépp rek ak loole yeeg yëpp di siyaare bu baax wëllëre yi ak Ali Cheikh Fall yi nga xam ne Cheikh Fall képp lu ñuy dund su ma nee may tuddee ku mel ne suñu Basiir si ma sekk seen ñooñu ñëpp rek dañuy tàbbi ci biir li ci cant gi di sant bu baax kilifa yi nga xam ne ñoom lañ doon yóbbul liggéey bi ci ndigalu suñu am di Xadi Fall dama tàmbalee kër Cheikh Moustapha Fall ba kër Maam Saliou Fall Ngondal ak suñu Maam Saliou Fall Dar Xafoor suñu Fallu Fall ak rakam yëpp ñu ngi leen di sant ndax fu ñu àgg rek dañ nangu liggéey bi nangu ñu gën a rafet boole ci kàddu yi rafet di siyaare baax it sëriñ Moustapha Fall Fallilu Moustapha Mbar di ko jaajëfal di ko sant di ko gërëm ci taxawaay ci ak jàpp gi ak jàppale gi waaye nag ndax li sëriñ bi bëggoon mooy buntu kër gune dama tàmbalee kër Cheikh Moustapha Fall ba kër Maam Saliou Fall dara xafoon ak Sëñ Fallu Fall rakam yi kenn ku ne ñu jox la ab booli ci mbala mi ndax am noonu la ko àlli seefa toppee juróomi fan yëpp fenn fu ne wàcce na fa ab booli dana seen di xëy la ko jox ci ndigalam kon ñu ngi sant ñëpp képp ku jàpp ñu ngi ñaan suñu borom defal la tawfiix yokk sa wërsëg yokk say xéewal ba li nga bëggal Cheikh Fall nga def ko ni ko bëggee aj ji waaye am te fas ko ci na ko suñu borom defal ndax attan na lu ne ndax liggéey bi attan na lu ne waaye nag di soññee màggal gi muy màggalu Tuubaa gi ñu jëm ndax ñëpp xam nañ ni màggalu Cheikh Fall moom ay li Cheikh Fall la war ndax màggalu doon Tuubaa Cheikh Fall la war kon màggalu Cheikh Fall àlli Cheikh Fall la war te ku xam àlli Cheikh Fall xam ko diggante ak sëriñ bi ci màggal gi ci ay nag ak giléem ak xar ak addiyee di fa dem kon nag ñu ngi soññi ñëpp soññi réew mi ak bitim réew nañ jàpp ci liggéey bi sëñ bi xeebul dërëm nangul milliard kon neenal la bañ te màggal kat Sëñ Tuubaa Cheikh Fall waxoon na ne du leen ndigalu jumaa ji ak màggal gi bu leen ci waaye doxalee ci sabo kon màggal gi day mel ne ndigalu sax la te lu borom Tuubaa fonkoon la rawat na kuy dund Cheikh Fall nag màggal gi moom da nga ko war a jàppinu woo xam ne day mel ne mboolem loolu def ci at mi ci jëf màggal gi bu ñëwee loola asaka la ci doon ndax màggal mooy suñu indépendance mooy suñu ndimbal rawat na ñun waa kër Cheikh Fall ñun ay Cheikh Fall màggalu Cheikh Fall nag yi fa jëm giléem yi fa jëm xar ya ak addiyee ja ñun la war te fii màggal yi des mëttul fukki fan yi ñaar lépp ko su ma juumul te fii samedi bii di ñëw samedi soo bu deesee war nañoo mën a yóbbu addiyee ci kër di Xadi Fall muy nag yi ak la ci ànd lépp kon ñu ngi soññi ñëpp soññi waa réew mi ak bitim réew di wax ne ku am addiyee jooju ci barkeeroon da nga ko jaarale ci numéro yi ci écran yi
ngir ñu mën cee jot boole ko ci jëf ji ñuy jëfal si indi xëdi bu ñuy dem yóbbaaleel la. ñu ngi ñaan nag képp koo xam ne feeñ nga ci màggal gi yàlla na Cheikh la Sëñ Tuubaa diyaale la Sëñ Tuubaa digg ci màggal yàlla na la dal barke Cheikh Rafal di fàttali ne nag suñu saa yi mas naa wax ne ñaar mi del ni kenn ko di ko fonk kenn ki ko fonk kay fonk di jëm mukk di gis lim téye ko du fonk Sëñ Tuubaa ñaan na ci ay ñaan yu kawe foo tax dafa am sukkay fii say safar tey ba na suñ duna dina aw safar wax ne yaa xaay dan li duna kas bin wa safar moo jëlee kas bin wa silahin fii safar kon yooyu yëpp koo xam ne dem dafa naan sama ñaan ical taxaami wa sarabi yaa karim